waxtaan yoo xam ne dañ fiy tànn ay thèmes yu am solo di ko traité ak ay bind yoo xam ne dinañu mën a jariñ ci suñ dund gi waaye itam dinañu mën a jariñ ci dund gee jëm muy dunduk àllaaxira. tey jii nag bokk ci tomb yi nga xam ne war nañ koo waxtaane muy amraadul xuluub at tasxiis wal ilaaj, raggi xol yi ak saytu gi ak naka lañ koy saafara. ñu jël ci ñaar muy alxasadu war riyaa, muy kiñaan ak ngistal. ku ne xam na ne bunt la bu yaatu. at yi ñu genn jëloon nañ ci ay tomb ci ràgg-ràggi xol yi. ren jii nag boo tax ñu jëlaat ñaar yoo xam ne xëy na dees na ko mën a mottale yooya, muy lu jëm ci wàllu ngistal ak li ñuy wax kiñaan. bunt bi di bunt bu yaatu boo xam ne yitteel na mutasawifuun yi, yitteel na jullit ñi, ndax mag ñi nga xamante ne bii ñoo ci bind, rawatina suñ jàmbaar ji nga xam ne mooy Seexuna Seex Ahmad al Xadim, bind na ci lu yaatoo yaatu. loolu day wone ñor gu ko xol ñor goo xamante ne bii tomb bi am na ko solo. ki ñu war a defal waxtaan wi nag di sëriñ Mouhamadou Mountakha Diatara, di koo xam ne miin nañ ko ci jataay bii, du koo xam ne itam dañ koy présenté. day mel ne doy na sëkk rek ci wax ne moom ba mu nekkee ba léegi rek mi ngi amal ab taxawaayam ci yëngu ci loo xamante ne bii day tasaare njàngalem sëriñ bi ci jàng ak jàngale. doy na sëkk ci xamle ko rek mooy wax ne mi ngi bokk ci ñi nga xam ne ñooy saytu njàng mi ci université bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko taxawal fii ci Touba. bokk na ca kilifa yi nga xam ne sëñ bi tànn la leen ñu nekk fa di saytu liggéey ba ak di xamle ak di yar. day mel ne kon duñu guddal ci tomb bi, dañ koy jox rek mu ñëw ci biir waxtaan wi. kon sëriñ bi bismillah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp, di leen ndokkeel sunu bopp ci weeru tedd wi shahru ramadan al mubarak. di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu nangul nu koor yi, nangul nu naafile yi, nangul nu ñaan yépp. noonu lañ koy ñaanee di ko tàllal sunuy loxo mu guddal fanu sunu kilifa gu toll gu mag gii ne ci sunu kanam, Cheikh Mouhamadul Mountakha, may ko fan wu gudd lool ak wér gu set lool ak tawféex ju mat, ba mu àggale ay yéeneem ci yoon wi ak ci diini ji te ñu ànd ko ak moom. noonu la ñuy jokkee cant gi ci muqaddamatul xidma, daaira muqaddamatul xidma mi nga xam ne mooy toppatoo jumaa yi Tuubaa ji ci liggéey yu am solo yi nga xam ne moom lay liggéey ci jumaa ji, waaye rawatina ci weeru Ramadan wii nag bu ñëwee mu jagleel ngoon yépp ay waxtaan yu am solo ak ay ndogu yu am solo
ngir nit ñi mën koo yóbbuloo ci seen koor bañ a yàq seen koor ci loo xam ne amul njariñ. kon dundal googu ñuy dundal koor kon ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu nangul nu ko te nangul leen ko. waxtaanu nag ni ko sëñ Ablaay waxee mooy xol ak solo sim am ak li koy gaar ci ay jàngoro ak jàngoro ju nekk nan lañ koy mën a xamee ak li ci rot ci ay nas ay textes yoo xam ne day ŋàññi jàngoro yooyu di wattandikuloo nit ñi ci jàngoro yooyu di leen xamal yoon yu ñuy jaar ba man caa mucc bu leen yàlla nattoo ba ñu am ci benn wala ñu am yépp ñu fexe ba mucc ca yàlla musal leen ci. xol nag day lu am solo loo xam ne bokk na ci li wone am solo gi mooy day jeexital ci mboolem jëfi jaamu yàlla yi mboolem jaamu yàlla yi ñuy def mboolem jaamu yàlla yi ñuy def xol da ciy jeexital ndax yéene ci jaamu yàlla yépp la am te yéene ci xol la jóge bokk na ci li ko tax am solo it mooy dafa tasaaroo ci àdduna bi yépp fépp foo dem fekk fa jàngoro yii nit ñi di ko jànkonteel bokk na ci li yàq diggante yi mbokk yi ak dëkkandoo yi ak jàmbur yi yépp li yàq seen diggante ba seenub ànd munta nekk ànd bu yiw bokk na ca jàngoroy xol yi nga xam ne moom lañuy bëgg a tudd bi ci mujj nag mooy alqalbu xol ci boppam mooy jubluwaayu mutasawwifoon yépp xol la jubloo defar ñoom ñépp xol rek moo leen tax a jóg seeni yëngu yépp dañ ko sëpp ci xol fexe ba defar ko ba mu jag ndax xam nañ ne bu jagee rek yeneen yi gis yépp jag jagal ko ci rikki ko summi ko ci mboolem jàngoro yi nga xam ne daf koy dal ba mu set wecc nekk xal bu salim ñu solal ko nag mboolem melo yi nga xam ne melo yu yiw la te ab jullit war koo melowoo ba mu fees dell tahir fuhaadaka min arrasaili wa xallihi bi afdali alfadaili feesalal sab xol dell wala nga summil sab xol ci rasail yépp mooy caay-caay yi biir yépp solal ko nag mboolem teggin yi nga xam ne teggin yi ngëneel la loolu Sëriñ Tuubaa radiyallahu ta'ala anhu moo ñu ko wax kon bu doon toon loolu rek itte gi ko mutasawwifoon yi itteel nga xam ne ñoom ñépp ak ñeneen ñu dul mutasawwifoon yi itam waaye mutasawwifoon yi nag ñoom dañ koo def muy seen liggéey at-taxliyatu wa taxliya ñoom loolu lañ def muy seen liggéey moo tax mu am solo lool ndax importance bi mu am ci yeneen jaamu yàlla yi moo tax ñu ittiwoo ko noonu ba fas yéene ko defar ba mel ni ñu bëgg waxtaane xol nag day laaj ñu wax ban xol lañ jubloo wax ndax xol dafa bari xol bañ lañ jubloo wax ndax xol buñ ko itlaaxee noonu rek ne xol rek day firi ñaari maanaa benn bi mooy xol bii nekk ci nit bi nga xam ne moom la sëñ Lamin Géey doon waxtaanee barki démb muy yor deret ji di ko séddale ci yaram bi cër bu nekk ak sidit bu nekk mu jox la sa wàll ca deret joojee kenn ku nekk jël lam moom ngir dund ngir sawar xol boobu moom la docteur yi di faj moom mooy cancer mooy def lépp loolu lépp moo xol boobu moo koy def su ñuy wax nag fii xol boobu taxu ñuy wax ndax boobu moom docteur yi ñoo ciy wax di ci sëñ Lamine moomu waxoon barki démb defe naa yéen ñëpp dégg ngeen ko ci solo gi am solo ci cër yi maanaam moom fi la lépp di jógee ci saayir rek lépp fi lay jógee
lu cër yi def rek xol boobu moo koy dicté ne ko defal nangam bàyyi nangam. noonu mu amee solo nag ci yaram wi noonu la amee solo it ci wàllu maanaa ci wàllu ruux ci wàllu dunduk biir noonu la ci amee maanaa. moom xol boobu ñuy wax nag mooy yëg-yëg bi nit di am muy lu sew loo xam ne day ne ci nit yàlla def ko ci nga xam ne moom mooy gëm yàlla mooy weddi yàlla mooy bëgg mooy bañ mooy mel mboolem melo woo xam ne dañ koy tagg mooy it melo woo xam ne dañ koy ŋàññi lépp lu ñuy tagg ci melo rek xol moo koy def lépp lu ñuy ŋàññi ci melo it xol moo koy def. kon xol boobu moo ñu tax di wax nga xam ne duñ ko làmb nii di ko daj waaye mi ngi ci noonu ñu di ko yëg di ci xamee lu bari di ci gëmee di ci weddee di ci lépp ñu di ko ci def xol boobu moo ñu tax di wax bu ñuy wax ci waxtaan wii. wasifa bi mu am nag mooy liggéeyam moom xol boobu luy liggéeyam yàlla bindul dara ngir fo lu ne da ko bind wutal ko wasifa wutal ko lu muy liggéeyee cër yépp daf leen bind wutal leen lu ñuy liggéeyee bët da koo bind ngir mu gis loxo mu bind ko ngir mu jàpp tànk mu bind ko ngir mu dox làmmiñ mu bind ko ngir mu wax naka noonu mboolem cër yi des ci cër yépp it benn bu ci nekk daf koo bind am liggéey bu mu ko sas ne ko yow lii rekk mooy sa liggéey. saa bu demee nag ba am lu ko gaar ba mënatut a joxe liggéey booba ñu ne xol bi cër bii moom dafa feebar dafa wopp loxo bi bu mënatut a jàpp ñu ne dafa wopp dafa paralysé tànk bi bu mënatut a dox ñu ne dafa paralysé làmmiñ bi bu mënatut a wax ñu ne dafa lu kenn ku ci nekk cër bañ la jox wala métier mañ la jox ne la liggéeyee ko boo ko mënatut dañuy wax ne da ngaa opp dañ laa war a faj. opp joojee nag mën naa doon opp ju motale nga xam ne léppam dafa opp loolu la ñuy wax xalbul kaafir ab yéefar xolam dafa opp lépp opp amul dara lu wér lépp dafa opp. am xolub jullit ab xolam lépp dafa mucc dara nekku ci ay gàllankoor. am xol bu ni ci diggante bi nag boo xam ne mooy alxalbul marid xol bi nga xam ne dafa feebar mooy bi nga xam ne am na lu ci nekk luy wone ne mi ngi dund waaye am na lu ca nekk luy wone ne dafa dee ñaar yépp ci nekk. kon saa bu xol bi jooxee li ko taxoon a jóg yàlla bind ko ngir loolu dañuy wax ne xol boobu salim la illa man ata allaha bi qalbin salim mooy xolub jullit dëgg-dëgg waaye saa bu ko tëlee ko tële gu mat sëkk dañuy wax ne xolub yéefar la saa boo xamee nag da koy def tey bu ëllëgee mu baxoo nekk ci diggante bi ñu ne xolub ku feebar la xol boobu nag moo ñu itteel ndax mooy suñu mbir li ëpp ci nun xol bu feebar lañ yoruñu xol bu dee ndax du ñuy yéefal yoruñu xol buy dund dëgg ndax jullit dëgg moo yor xol bu salim moo ko yor kon ci xol boobu lañ nekk ñun bi ne ci diggante bi. kon xol yi ñett rek lañ xol bu mucc xol bu wopp xol bu dee bi ñu ci itteel nag mooy xol bu feebar boobu xol boobu nga xam ne dafa feebar. ndax xam ay màndargaam ak ay xeetam ak ñu koy faje daa war a itteel ñépp ndax diñ ko waxee léegi su jagee rek lépp jag su jagut dara du jag kon xam ko moom ci boppam moo war a gën a itteel nit ñi li ñuy ittewoo yépp li war a gën a jiitu mooy xam seen feebari xol yan la ba faj ko ba mën a àgg ci seen borom tabaraka wa taala. xol kon noonu la amee solo mooy markazul xayaa dund bépp foofu la jëm foofu lay jógee dund bépp mooy ndab li nga xam ne moo laq gëm yàlla
laq kéefër laq sellal laq njissal waaw ak yeneen yu yépp am ay jeexit yu bari yoo xam ne daf koy jeexital ci jëfi doomu aadama yi ndax lépp lu muy jëf rek day jóge ci xol su xol ba wéree rek jëf ya wér waaye su xol ba wéradee jëf ya wéradi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal nañu ko ci misaal mu am solo ala inna fil jasadi mudghatan isa saluhat saluha sa'irul jasad wa isa fasadat fasada sa'irul jasad ala wa hiya al qalb am na ci yaramu doomu aadama benn lumb woo xam ne saa bu jagee cër yépp jag waaye saa bu yàqoo cër yépp yàqu ñu ne ko lan la ban la mu ne al qalb mooy xol kon hadiis boobu rek doon na wone am solo goo xam ne xol bi am na ko solo am na benn boroom xam-xam bu ñuy wax ibnu rajab ku ñu xam la ci lislaam bi day wax ne hadiis boobu junju la ci defaru cër yi mi ngi aju ci defaru xol bi hadiis bi loolu jund bu xol bi muccee ci sopp yàlla ci bëgg li yàlla bëgg yàlla bëgg li yàlla bëgg bañ lu yàlla bañ xol bi moom it cër yi day daal di nangu loolu moom it bëgg li yàlla bëgg bañ li yàlla bañ su fekkee xol bi dafa yàqu day daal di rafale dafa daal day dem ci cër yi ñoom it ñu daal di bañ lu yàlla bëgg lu yàlla bañ cër yi noonu la ñuy def ñoom it kon xol bi lu am solo la ci nit ki te it lu mat a itteewoo la Cheikhuna Ahmadul Xadim misaal nañu ko ci xasida yi lu bari moom xol da ko itteel ndax defar a ko tax a jóg te kuy defar te xam luy defar da nga xam ne xol moo mat a itteewoo moo tax mu itteewoo ko ci téere yi lool téere boo dem rek fekk mu di ca wax xol ak lu koy defar ak taxliya wa taxliya foo dem rek fekk mu di ko fa wax mi ngi ñuy wax am solo xol ni mel ci yaram wi mu ne dafa mel ni ab buur ak i dagam buur ni mel ci dagam nga xam ne lu mu leen digal ñu def ko lu mu leen tere ñu bàyyi xol bi moom daraja boobu al qalbu kal maliki fi l a'da'i mahma yamil tamil ma iqtida'i leen xol bi daa mel ni buur rek ci biir cër yi lu mu leen digal rek ñu def ko wa in turid islaaha awsaalin maa li wa ci man lii idaaya qamaa fa aslih al qalba bila tadniisi xatta tura billahi sa ta'niisi boo bëggee kon say cër defaru demal rek ci sa xol defar ko ba mu jag rek sa xol daal di defar kon loolu misaal la moo xam ne wane na xol hadiis boobu yonent bi wax ne inna fil jasadi mudxa hadiis bi firi na ko wala waxtaanu sëñ boobu firi na ko wala woyam yooyu firi na ko firi gu leer nañ ñi lu mu ci nam leer na foofu waaye nag noonu xol amee solo am ay jàngoro yu koy tee mu def li ko yàlla digal day feebar ba nga xam ne du mën a def li ko yàlla digal moom xol boobu day feebar ba nga xam ne li ko yàlla digal du ko mën a def wala du ko mën a def lépp jëmmi feebar boobu nag waxuñu ko noonu rek ne xol day feebar waaye alquran moo ko wax sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it dikk feddli ko yuxaadi'uuna allaha walladina amanu wa ma yaxda'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruuna fi qulubihim marad yëfar yi dañoo feebar seen xol dafa feebar moo tax ñu mel niñ mel dal ne wa ama alladina fi qulubihim maradun fa zaadathum rijsan ila rijsihim dañoo feebar ma dolli leen ay feebar ñoom fala taxda'na bil qawli fa yatma alladi fi qalbihi marad gis nga ko marad fu nekk rek muy waxtaane marad soxna yonent bi lay wax ne bu leen neexal seeni wax ba ñi nga xam ne seen xol dafa feebar man cee jëlee dara luñ bànneexoo seen xol dafa feebar ci seen xol feebar rek ñooy jëlee ci wax jooju luñ bànneexoo kon bu leen ko def yéen ak aaya yurul yooyu yépp yuy tegtale ne xol day feebar ni yaram di feebaree
te feebaram mooy duutu mën a def la ko yàlla digal mu nekk liggéeyam. li tax mu garaaw nag moom feebaru xol boo demee ci imam Ghazali yi ci Ihya Ulumuddin nee na li tax feebaru xol garaaw lool tamata itteewoo mooy ku mu dal li ci ëpp doo ko xam doo ko yëg. néewaana nit koo xam ne da nga koy gis mu ne man damaa rëy wala damaa iñaan wala damay njissal wala damay nangam loolu du ko nangu dara jotu ko du ko xam bu ko xamul nag da koy sàggane du ko itteewoo day defe ne dara jotu ko su ko xamee faj ko day metti ci moom su ko xamee faj ko day metti ci moom lool ndax faj ko mooy wuute ak bànneex moom yi bëgg yépp bànneex la faj ko nag mooy juyee la ko ak bànneex bi mu génn ci te loolu dafa metti dafa weex lool li ëpp ci nit ñi duñ ko nangu suñ ko nangoo léegi xam nañ ko nangu nañoo faju nangu nañoo muñ waxtaan wi waaye amuñu docteur bu leen faj docteurub xol ay docteur yu xol dafa amoon boo xam ne bu la ne suttu nii rek xam lii sa jàngoro lan la boo gisee Sëriñ Tuubaa bari woon ay taalibe yu wuute ay jikko wuute lu mu leen di defloo mooy ci seen xol lay xool maanaam nitu yàlla da lay gis yow xam ne lii mooy sa jàngoro am na ku dikk jébbuli ci moom mu ne koy mu xool ko di ko defloo jëf joo xam ne da koy wàññi ak réyam am na koo xam ne day dikk mu gis ko xam ne kii ak kañaan a ko jàpp mu def la ko luy wàññi kañaan am na koo xam ne dafa dikk mu gis ko xam ne kii day njissalkat la mu def la ko luy wàññi njissal noonu lay def ab docteur bu mat docteur bu gisee ab malade daf koy diagnostic ba xam ne kii lii moo ko dal mu bindal ko li mu koy bindal ñoom nit yàlla yi nag noonu lañu doon def ci jàngoroy xol yi kon li tax mu garaaw mooy kenn du ko yëg ki ko yëg du nangu saafara si ndax daa metti waaye bu ko nangoo du am ku ko faj ndax ñi ko war a faj ñëpp dañoo feebar ni moom ñi ko war a faj ñëpp dañoo feebar ni moom mu daal ne wa aqbala al xalqu ala xubbi dunya mais di ñëpp daal di jublu àdduna ñëpp jublu àdduna wa ala amalin zahiruha ibadat wa batinuha aadat jublu ay ñëpp di jëf ay jëfi jaamu yàlla yoo xam ne soo koy xool ci kaw gi ay jaamu yàlla la ay julli la ay woor la ay saraxe la ay lépp la waaye boo xoolee ca biir ba dëgg ay aadaat rek la du dara yëngutu yi ci kaw gi nii rek waaye lépp ay aadaat la sama maama ko fi defoon sama baay ko fi daan def ma di ko def rek képp waaye dara lu ca àgg ca xol ba lu cay mayee dara néew ca lool kon loolu wane na lu jàng ju rëy la te dafa matale ci ñëpp ndax jàngoro moom li ci ëpp boo ko xamee rek da nga ko jéem a faj waaye jàngoro joo xam ne li ci ëpp doo ko xam boo ko xamee da faj gi daa metti bu mettee doo gis ku la faj nga jàngoro jooju kon du ma ta ité wala de ndax moom faj ko dana jafe lool moom jàngoro yooyu nag li muy dalee nit kenn du gis nit rek ne nangam moo ko dal waaye da ngay gis ay màndarga yu la koy won ay màndarga ñi nga xamee ne nit bu siburoo bu demee ci hôpital ba la ñuy xamee ne daa siburu day waccu day wëndeelu day nangam ñu xam ne kii jàngoro yi ay màndarga yii feeñ siburu lay wone wala muy wone yeneen màndarga yoo xam ne kii dafa cancer wala màndarga yoo xam ne kii dafa nangam jàngoro yu nekk am na ay màndarga yoo xam ne bu ko wonee rek ñu xam ne lii nangam la bu ko wonee rek ñu xam ne lii nangam la xol ci boppam it noonu la mel bu feebaree yow boo dee nitu médecin xol nitu yàlla soo ne jàkk nit ki rek mu nuyu la nga fay ko rek nga xam kii jàngoroom lan la nitu yàlla yi noonu la ñuy def ñoom day am ay mandarga yu ñuy xool yoo xam ne ci nit ki buñ ko gisee rek xam ne kii am na jàngoroy xol te jàngoroy xol moom ku bëgg a defar nit moom da ngay tàmbali defar ko ba noppi dindi ko moom set wecc nga door a tàmbali defar dara waaye fii ak mi ngi ci moom mënoo ci moom dara kon ñoom loolu la ñuy xool fas yéene koo defar nag ba mu mel ni ñu bëgg
moo tax Sëriñ Tuubaa ci boppam radiyallahu ta'ala anhu ci Munawwirus Sudur nee na bàkkaar yi li ñuy tuddee bàkkaar yu mag bàkkaar yi dafa am yu mag am yu ndaw bàkkaar yu mag yi dëgg-dëgg nee na ñaar fukk la xol nag am na ca ñeent yoo xam ne xol a ko moom am na ci ñeent yoo xam ne xol moo ko moom kibrun wa ujbun hasadun ma riya muxtasatun bil qalbi daalan fadriya nee na ñeenti jàngoro ngi ni yoo xam ne moom xol rek moo ko moom mooy rëy mooy naw sa jëf mooy kiñaan mooy njissal nee na yooyu moom xol a ko moom kon bu ñuy waxtaan tey ci jàngoro yooyu la ñuy waxtaan waaye dañ ciy jël yenn rek ndax yi ci des waxtaanoo nañ ci ay at yi jàll réeg yéem sa bopp ak yooyu yëpp wax nañ ci lu doy même yii waxtaanoo nañ ci waaye dafa doyutoon itteel gi mu itteel nit ñi it moo tax ñu delloosiwaat ko ngir waxtaane waat ko kon li ñuy waxtaanee tey rek mooy kiñaan ak njistal ci jàngoro xol yi kiñaan nag bu ñu ko waxee mooy lan parce que mbir mu nekk bala nga koo itteewoo da ngay xam mooy lan bari na ñu naan lii mooy lii te xamuñu lu mu doon dañ koy jaxase kiñaan mooy xubbu zawali ni'matin an muhtadi huwa al musamma indahum bil xasadi kiñaan mooy loolu mooy nga gis lu baax daraja alal benn mbir mu baax moo xam ne daal yàlla may na ko nit ku baax nga yéene mu ñàkk ko donte na yow doo ko am xam nga loolu lu garaaw la nit ku baax ku am lu baax alal wala mu am daraja wala mu am dara daal loo xam ne luñ bëgg lu ñëpp bëgg la mu am ko yow nga gis loolu mu am nag yàlla may ko nga bëgg mu ñàkk loolu yow même boo ko amutit moom na ko ñàkk rek xam nga loolu nit ku bon rek moo koy def loolu nit ku bon rek lay dal xubbu zawali ni'matin an muhtadi huwa al musamma indahum bil hasadi an muhtadi Sëriñ Tuubaa ay waxam day sew xubbu zawali ni'matin an muhtadi ñi xam la kañaan ñépp dañuy wax naan xubbu zawali ni'mati anil ghayr bëgg gis leneen lu beneen nit am rek nga añaane ko déedéet an muhtadi la wax nit ku jub koo xam ne lim am daf koy def ne li ci yàlla digle yow nga gis mu am loolu nag nga añaane ko te yow doo ko am gis nga loolu muy jëf ju bon nag yoo xam ne dafa dàqonte ak gëm yàlla dafa dàqonte ak moom ndax gëm yàlla al imaanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal qadar boobu dafa bokk ci gëm yàlla ponki gëm yàlla yow nag qadar boobu yàlla dogal ci kii loolu moo la neexut kon imaan xasad dafa dàqonte ak gëm yàlla moo tax sunu borom tabaraka wa taala ŋàññi ko lool wax ci lu baree bari ci alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi ay hadiis yu bari wattuloo ko nit ñi bu baax a baax a baax am yaxsuduuna annaasa ala ma aataahumullahu min fadli ndax da ngeen di soxare nit ñi ngëneel yi leen yàlla defal da ngeen leen koy soxaree dellu waxaat ci aaya bu ñuy jàng boo xam ne bis bu set ñun ñëpp mokkal nañ ko di ko jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri haasiqin izaa waqab wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasad ayu ku añaan su jëfandikoo kañaan ga yàlla nag moom musal ci ayu kañaan maanaam aaya bi dafa yéemu ndax dafa muslu ci lépp min sharri ma xalaq lépp la muslu lépp ay rek dal ciy jukkiwaat nag yeneen yoo xam ne moom da ko caa tudd beral ko muy ab jabar ak ku añaan li ci gën a garaaw feebar yi nga xam ne ñoo gën a garaaw ci feebar yi yooyu lay jukkiwaat ci min sharri ma xalaq min sharri ma xalaq doyoon na yàlla nga musal ca ayu lépp loo bind yàlla bind lépp loolu doyoon na waaye mu indiwaat nag jukkiwaat ci biir nag loo xam ne day wane ittiwoo gum ittiwoo yooyu ak solo guñ am solo sunna it moom it noonu la ko defee
sunna moom da cee wax lu bari tere ko laa taxaasadu bu leen añaanante mukk wala tabaaxadu bu leen bañante mukk wala tadaabaru bu leen wonante gannaaw mukk wa kunu ibadallahi ixwanan nekk leen jaami yàlla rek di ay mbokk innamal mu'minuuna ixwatun jullit yépp ay mbokk lañ kenn wuta añaane sa morom wala yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa thalaatin daganut sax ci ab jullit muy gàddaay mbokkum jullitam lu ëpp ñetti fan rek mayuñu la nga gàddaay ko sa moromum jullit mere ko doo ko nuyu ba ñetti fan yi jeex lu ca tegu rek bànneex la lu ca tegu rek bànneexu kese la ñetti fan yi rek la ñame ndax mer bu mu ta ñàkk yàlla bind nit xam moo ko gën a xam na ne faw mu mer bu meree faw mu feeñ ci moom waaye nee na feeñ boobee nag bu mu weesu ñetti fan feeñ googee muy feeñ bu mu weesu ñetti fan de kon loolu wane na ne alxuraan saxal na feebaru xol sunna saxal na feebaru xol tere dañ ko tam ñu koy jaawale lu mel ni li ñuy wax ñeetaane dañ koy jaawale ak ñeetaane ak keñaan ak njëkkante lu baax dañoo wuute muy alxasad wal xibta wal munafasa ñetti yoo xam ne dañoo jege te bokkuñu xasad mooy loolu ma wax nit ku am lu baax nga yéene mu ñàkk ko donte ne yow doo ko am xibta nag mooy nit koo gis mu am lu baax ngay yéenee am loolu waaye yéene woo ko mu ñàkk ko yow da nga ko bëgg a am rek waa ji daal am na wotom bu rafet am na kër mbir moo xam ne daal mbir mu ñëpp bëgg la nga gis ko bëgg ko yéene koo am waaye nag yéene woo dara ci mu ñàkk ko moom yéene woo dara ci mu ñàkk loolu xibta la loolu baax na mën naa nekk munaafasa nag mooy nga gis waa ju am lu baax nga bëgg a am lu baax loolu mu am wala lu ko raw sax nag waaw nga bëgg am loolu mu am waaye nga am sax lu ko raw waaye nag lam yor moom doo ca wax doo ca def sa yoon nekku ci doo ko yéene dara loo xam ne ab safaan lay doon da nga bëgg am li mu am rek ba am lu ko ëpp sax yooyu yépp benn bu ci nekk daa nuroog kañaan waaye bokkut ak kañaan moom lim doon mooy yéene nit ki mu ñàkk lim yor te yow doo ko am loolu rek mooy kañaan li tax mu bon nag mooy dafa am jàngatu ju ne day am ay mazahir maa ci yu muy feeñ yoo xam ne mooy tax ñu xam ne jàngoro ji dafa bon ci yu bari bii nga xam ne mooy kañaan nag moom li ko tax a bon moom mooy awwalu zambin asallaha bihi fil ard wasiyallahu bihi fil ard mooy bàkkaar bi nit njëkk a def ci kaw suuf mooy kañaan man a rey ci boppam moom la nit njëkk a def te la ko waral kañaan la qaabil haabil ñaari doomi aadama yooyu nga xam ne booba boo defee lu baax yàlla day def lu ñuy wone na nangu nañ ko bu dee lu bon mu def lu ñuy wone na nanguwuñ ko yàlla nangul qaabil nangulul haabil na ko danaa la rey kañaan ko lu tax yàlla di la nangul te nanguluma danaa la rey la in basatta ilay yadaka li taqtulani ma ana bi basitin ilayka li aqtulak inni axaafu llaha rabbal alamin man de du ma yëkkati sama loxo di ko jëmale ci yow mukk boo yëkkatee sa loxo it man du ma yëkkati sama loxo jëmale ko ci yow yàlla daal di koy xiirtal mu daal di koy rey ngir kañaan mooy sababu rey boobee kon bàkkaar bi njëkk ci àdduna muy rey li ko waral mooy kiñaan moo ko waral dafa dàqonteeg moom kiñaan ci masaahiram yi dafa dàqonteeg gëm yàlla ak dogalam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn hadis bu am solo boo xam ne nee na laa yajtamiu fi jawfi abdin gubaarun fi sabilillahi wa qayxu jahannam wala yajtamiu fi jawfi abdin al imaanu wal asad nee na ñaara ngi ni yoo xam ne du ànd ci ab xol mukk benn xol boo xam ne jihaad ci yoonu yàlla dana ca nekk ba noppi xetuk sawara di ko xeeñ nit kuy jihaad xetuk sawara di la xeeñ loolu nee na mënut a nekk ci ab xol waaye beneen bi ko mottali mooy amul benn jullit boo xam ne sab xol da nga ca dajale gëm yàlla ak kiñaan nee na mënut a nekk kiñaan day nekk gëm yàlla kiñaan gëm yàlla génn wala gëm yàlla nekk kiñaan génn
waaye ñoom ñaar duñ daje ci xol ñoom ñaar mënuñoo daje ci benn xol. bokk na ci ay misaalam it ay masaahiram it mooy jikko yi naafiq dëgg ak ñi ñuy tuddee ay yahud ak i nasaraan mooy seen jikko ñoom noonu lañ jikkowoo noonu leen yàlla bindee noonu lañ jikkowoo yàlla bindeewu leen ko waaye ñoom ñoo ko def ñoom wadda kathirun min ahlil kitaabi law yarudduunakum min ba'di imaanikum kuffaaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq ñoom yéefar yii dañoo bëgg ngeen dellu nekk ay yéefar niñ ko nekkee ñoom te la tax ñu def ko mooy kuffaaran hasadan min indi anfusihim ngir kañaanee leen li ngeen nekk rek loolu rek a tax ñu bëgg ngeen ñàkk ko ba ngeen bokk ci yem kon yooyu yëpp day wane ne kañaan jeexit yu mettee yu bon a bon la am ci nit ba bu dalee nit ki rek war naa def lu mu mën pour dindi ko ngir taqali ko ak moom mu am nag ay jeexit comme dal yan jeexit lay jeexital ci yow yan jeexit la fi bàyyi jeexit da ca njëkk mooy day wat diine wat xam nga karaw boo ko watee dara desatul jeex na tàkk xalqu diin day wat diine du kañaan ak diine mënuñoo ànd fenn fu kañaan duggee rek diine génn mooy iman kañaan ak diine mënuñoo bokk nekk fenn day wat diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko wax dabba ilaykum daa'ul umami qablakum nee na am na jàngoro ju leen dugg joo xam ne ñi leen fi jiitu woon daloon na leen dina ko mooy lan mu ne alxasadu wal baxda mooy kiñaan ak bañante yéen sama xeet bii am na lu leen dugg loo xam ne ña leen jiitu woon daloon na leen mooy kiñaan ak bañante bokk na ci jeexit itam da yëkkati aw yiw maanaam kañaan société bu mu am yiw duutu fa am raful xayr wa intishaarul baxda aw yiw duutu am ci société boobu dafa ñàkk complètement laa yazaalu nnaasu bi xayrin ma lam yataxaasadu nit ñi duñ dañ di nekk ci aw yiw fii ak añaanantewuñ rek duñ nekk ne ci aw yiw waaye bu ñu añaanante rek yiw dal dem yoonam moom kiñaan nit bokk na ci masaayil bokk na ci asaar yi mooy day lekk aw yiw kiñaan day lekk lu baax nit day def lu baax lu bare bari waaye yàlla def ca xol ba kañaan nga lekk lam def lépp moo tax mu bon lool ndax ku julli yu bari woor yu bari aj yu bari saraxe lu bari lu baax lu nekk nga def ko waaye yàlla nattu na la nga am as kañaan ci sa xol sa moroomam jullit mu am lu baax rek yéene woo ko loolu dana lekk lépp day mel ni xawma loolu yi lekk picc yi nga dugal ko ci biiri ganaar boo xëyee doo fekk dara loolu ay yax rek képp noonu la kañaan di def man alxasadu yaakulu alxasanaat kama taakulu naaru alxatab ni sawara di def mboob noonu la kiñaan di def jëf yu baax noonu la koy def kon yu bare ngi noonu yoo xam ne ci jeexit yi muy jeexital ci nit ki la di ko xañ ay mbir yoo xam ne yu am solo la waaye li ci am solo nag mooy lu koy faj ndax li ñu wax lépp dañuy wone rek rëy gu kañaan rëy ak bon gum bon ak war guñ ko wattandiku waaye li am solo nag mooy ñu xam nuñ koy fajee bu ñu ko bëggee faj ndax néew na kum nekk ci moom néew na nit koo xam ne daray kañaan nekkul ci moom néew na bu la yàlla nattoo nag ba dara nekk ci yow nag na nga koy fajee mooy da ngay xam ne lii jikko ju bon la ku ko yàlla nattoo dangaa war a xeex jihaad loo mën ngir dindi ko ndax boo ko dindiwut mën laa yóbbee nga rey sax ki nga añaan wala nga lor ko lor ju rëy wala nga wax lu tax mu ñàkk la mu yoroon wala nga wax def lu tax mu ñàkk la mu yoroon loolu lépp ay jeexi ay mbir la yoo xam ne nit ki mën na koo def ci kañaan waaye la koy faj dëgg nag dëgg lenn rek mooy li ci wóor mooy al iman gëm sa xol gëm na ci parce que boo gëmee da ngay gëm yàlla gëm nangam gëm dogal ne yàlla mooy dogal moo dogal lii ci jëmm ji kon naa ko ci bàyyi
yàlla moo gënale nit ñi ñii mu may leen lii ñii mu may leen lii ñii mu yëkkati leen ñii mu suufeel leen ñii mu def leen lii ñii mu def leen lii lépp yàlla la tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat ñenn ñu nekk la ma leen may maa leen ko may man may seen borom ahum yaqsimuuna rahmata rabbika nahnu qasamna baynahum ma'ishatahum fi lxayaati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattaxida ba'duhum ba'dan suxriyan man maa def loolu ñii ma may leen ñii ma xañ leen ñii ma may di jëfandikoo ñi ma xañ ñu leen di liggéeyal ñu tàggat leen ñu leen di liggéeyal loolu mën naa ko def société boo dem am na ñu am na ñu amut ña am di liggéeyloo ña am ña amut noonu rek la ñuy dundee kon gëm yàlla xam ne mooy maye te lii ki ngay añaan lim am nii mayu ko boppam yàlla ko may kon boo gëmee yàlla kañaan du nekk ci sa xol beneen ba ci des mooy ngay tuubal yàlla foo toll di tuubal yàlla ndax lu bari ci mooy yàlla yi ñooy sababu lu bari ci moy yi ñooy sababu bàkkaar yi mooy rek mooy waral bàkkaar bu say bàkkaar baree dëgg ba nga xam ko yégal na rek am na ay mooy yooyu def mooy yàlla lii waral bàkkaar ci la bokk wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum suñu borom tabaaraka wa taala nee na lu leen jot rek yéen a ko fàggu ci seen bopp yéen a ko defal seen bopp fama yusibuna min ar-razaya bi kasbi aydina min al-xataaya lu ñu jot rek suñu loxo yéen a ko may lu nu dal rek ñoo ko teg suñu bopp lu nu dal ñoo ko teg suñu bopp kon tuub te sart ya mat sëkk day far bàkkaar yi day far mooy yàlla yi waaye day gaar ab jaam ngir muy dox jëm ci yàlla moo tax sunu borom tabaaraka wa taala di ñu ko digal fu ñu toll bu ngeen bëggee agsi ci man rek tuub leen dee leen tuub yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ila llahi tawbatan nasuha yéen ñi gëm yàlla dee leen tuub rek jëm ci yàlla wa tuubu ila llahi jami'an yéen ñi gëm yàlla yépp dem leen tuub yéen ñépp dee leen tuub kon tuub bokk na ci lii saafara jàngoro yi nga xam ne mooy dal nit ci xolam ñetteel ba ci yi koy saafara mooy nga xam dëgg-dëgg li ngay saafara lu mu doon jàngoro bala nga ko mën a saafara dëgg-dëgg da ngay xam lan la moo tax nit ñi di dem ci docteur yi ñu seet ba xam ne yow mii lii moo la dal ñu bindal la lu koy faj jàngoro xol tam noonu la mel da ngay xam lan la benn nga am sëriñ bu la ko mën a xamal wala nga am xarit bu la ko mën a xamal nga jaxasoog moom wala nga am noon bu la ko xamal nga jaxasoog moom am noon rek dana la xamal say ayib kon ñett yooyu yépp benn bu ci nekk dana la xamal say ayib moo tax Sëriñ Tuubaa gis nga li wax ci Masaalik mu ne fal ishtixaalu bi dawaa'iha abad min ba'di ma'rifatiha fardan yu'ad man a xam saafara leen man a xam leen te saafara leen farata la xam jàngoro yooyu ba saafara leen farata la kon gis nga li njëkk mooy xam leen ba noppi xamal jàngoro yooyu ba ca des mooy ngay ñaan yàlla mu musal la ci ad-du'a silaaxul mu'min ad-du'a silaaxul mu'min li tax yàlla wax ci alquran wa min sharri hasidin isa hasad loolu lu am solo la saar woowu ko koy jàng yàlla mën na laa musal ci kañaan yàlla musal la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ñaan naan allahumma aslih qalbi wa tahhirhu min al-ghilli wal hasad yàlla na nga defar sama xol te laabal ko ci mbañeel ak kañaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ñaan googu lu bari foo toll rek di lépp luñ ne lii kat day musli ci kañaan rek nga di ko def rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la tajal fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim aaya bu mel noonu nga di ko ñaan foo toll yàlla musal la ci kañaan bokk na ci li koy saafara it ngay ñaanal ki nga añaan xam nga loolu dafa jafe nga añaan nit ba noppi di ko ñaanal ngir mu am lu baax di ko ñaanal barke ci li mu am loolu da yaa ngi saafara kañaan lu metti la waaye danga koy def yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo gisat ci nit lu mu yéem loo xam ne yéem na la lii naw nga ko daal lu rëy la nel
baarakallahu fiik ma sha allah waxal baat boo xam ne rek dana woyafal loola allahumma barik lahu wala tadurruhu wala tadurruhu yàlla nga ko barkeel te bu ko lor te yow xam nga ne da nga ko kañaan ba noppi nga ne ko ñaanal ñaan googu loolu ci lii dindi kañaan ci la bokk kon lii ay tomb la rek yoo xam ne day wane kañaan rëy gum rëy ak bon gum bon ak wattandiku guñ ko war a wattandiku ak yi nga war a jëfandikoo pour wattandiku ko ba mu génn ci yow bi ñuy mujj mooy njissal nag mooy jàngoro ji gën a yées ci jàngoro yi moom ndax moom daa yemut ci yàqal la ci àdduna rek waaye daa lay yàqal ci sa diine ashirkul asqar njissal mooy an ya'mala amalan yutaqarrabu bihi ila allahi li yara'u nnaas fa yamdahuhu aw yarfahu darajatahu mooy ak jaamu yàlla nga di ko def ngir bëgg nit ñi gis la yëkkati la daraja la ab jaamu yàlla nga di ko def rek ngir keneen loolu rek la ab jaamu yàlla nga di ko def ngir keneen waaw xaqiqatu riya la dal akiyaasi iqa'u qurbatin li qasdi naas loolu mooy kiñaan muy jikko ju bon yoo xam ne ci kabaa'iru zunub la bokk dem ba àgg ci ñu def ko muy shirku asxar bakkaar bokkaale gu ndaw bokkaale dafa am gu mag am gu ndaw njissal nag bokkaale gu ndaw la ndax da ngaa bokkaale yàlla ak keneen li ngay def danga cee bokkaale yàlla ak keneen moom sunu borom tabaaraka wa taala moom it mu ŋàññi ko lool wattandiku noo ko lool ci alquran ak ci hadiis yépp man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada bul boolee bokkaaleeg sa borom dara wéetal ko ci lépp fa waylun lil musallina alladina hum an salatihim saahuun alladina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al-maa'uun gis nga ko lépp rek li ñuy wattandikuloo kañaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ana aghna shurakaa'i an shirk man maa gën a doyloo woy bokkaale yépp maa leen gën a doyloo soxlawu mu kenn ku ma bokkaale man amila amalan ashraka fihi ma'i ghayri taraktuhu wa shirkahu képp ku jëf-jëf boole ca kenn ak man ma bàyyee la kooka kon gis nga yàlla moom li ñuy wax fiir yàlla ko gën a def ñépp ci boppam moom nanguwuta bokk ak kenn doo ko cof doo jël ci moom dara lépp da nga ko koy jox yàlla moom noonu la mel Cheikhul Khadim radiyallahu ta'ala anhu moom it wattandiku doo ko lool am riyaahu fa huwa shirkun asxaru saahibuhu fi abadin musaxaru laa yanfau al ilmu wala al amalu ma riyan fa man hawaa fa durra jama len riyaa njissal bokkaale gu ndaw la képp kum dal da ngay suufe ba faw doo kawe mukk ndax xam-xam ak jëf du jariñ mukk bu ànd ak riyaa képp ku boole ñaar yooyu rek lor yépp boole na lor yépp dajale ci yow loolu yépp dajale ci yow nga ne ko rek xam naa waxtu wi ñu ngi kii waaw nga ne waaw nga ne ko rek man damaa bëgg a xam njissal ci nu muy feeñee looy def ñu ne yow mii da ngaa njissal ba nga xam ne da nga xam ne yow mii da ngaa njissal boo bokkee ci yii da nga xam ne yow da ngay njissal mu daal dem ci masalikul jinaan ne wa minhu sa'yul mar'i lit taqarrubi min hadrati rahmani inda nuxubi nit koo xam ne da ngay jaamu yàlla yaa dàq jaamu yàlla ñëpp yaa dàq julli ñëpp yaa dàq jëf ñëpp waaye li nga ci jublu mooy da ngaa bëgg maanaam da ngay jege-jegelu yàlla li taqarrubi jege yàlla am na ñoo xam ne dañaan dañuy dugg xalwa ngir bëgg a jege yàlla am na ñoo xam ne dañuy dugg xalwa ngir bëgg a jege yàlla loolu gisal la yàlla dañ koy jaamu ngir war koo jaamu rek gis nga ko rek jooju mooy bu ko bokkaale ak dara dama bëgg a jaamu yàlla ak nangam kenn du ko def nee na am na ñoo xam ne dañuy jaamu yàlla ngir bëgg a jege xëy na leneen li bëgg a wax mooy jaamu yàlla dana tax a jege yàlla
waaye bu fekkee yow jege yàlla jooju da nga koo gisee ne léegi mbir la moo xam ne boo ko amee rek da ngay am loo ca jëlee xam ay secret xam ay nangam yooyu amul solo loolu du dara loolu ku mu tax a jaamu yàlla loolu bokkaane bu mag a mag ci nga nekk. wa minhu sa'yuka lil istihlaa'i nee na bokk na ci bokk njisal ngay jaamu yàlla goo xam ne yow lii daal dafa laa neex rek nga di ko def dafa laa neex mais yàlla sax itteelu la waaye lii daal lu la neex la rek nga di ko def lii dafa laa neex rek nga di ko def képp sa bànneex daal la dajal bu dajewutoon nag sa bànneex doo ko def loolu leen ci njisal la bokk. wala ngay jaamu yàlla ngir nit ñi màggal la wala ngay jaamu yàlla ngir am ay xarbaax jaamu yàlla ngir am ay xarbaax am na ñoo xam ne dee na damaa bëgg am fatxu di tëju di def nangam lépp ngir ne da ngaa bëgg am fatxu boo amee fatxu loo koy doyee yooyu yépp xeeti njistal la yoo xam ne ñu mat a watandiku la. wala nga bëgg nit ñi yëg la nga xam foo toll da ngay bëgg nit ñi am fuñ la teg foo feeñ rek ñëpp yëg ne ñëw nga waaw yooyu yëpp ci ay njisal la bokk na ci nee na njisal mooy nit ñoo xam ne yàlla bindeewu leen noonu waaye ñoom ñoo koy defal seen bopp bu ñuy dox dañuy njisal dañuy sëgg kaalawu muur gimiñ gi def ndii nga xam ne daanaka dañaan kii daal daanaka jinne lay nuru ci saayir jinne lay nuru te da koy def lu rek ngir nit ñi jàpp ne kii ku baax la loolu rek la loolu la jug bokk na ca gis jëf ju baax joo xam ne ab liggéey la bu ñu war a liggéey nga jomb koo liggéey ngir nit ñi man jomb naa liggéey nangam loolu bon la jomb naa liggéey nangam te loolu liggéey boobu di liggéey bu yiw nga ne jomb naa ko liggéey ngir nit ñi yaa ngi njësal waaw waaye bokk na ca mu ne wa shukru listizaada nag mu gën a garaaw ngay sant yàlla ngir mu dolli la xam nga sant yàlla ngir mu dolli yàlla daf ne la in shakartum la azidannakum su ngeen ma santee ma dolli leen kon ku sant yàlla dolli la waaye nag muy sa hëdëf nag yow nga xam ne lii ngay defal yàlla defoo ko ngir dara lu dul mu dolli la man dama bëgg a julli ngir ma am alal dama bëgg a asaka ngir sama alal dolli ko dama bëgg a nangam ngir nangam nga xam ne loolu rek moo la tax def asaka day yokk alal waaye da nga koy def ngir yàlla ba noppi mu yokk sa alal da nga koy def ngir yàlla mu yokk sa alal waaye julli kenn du ko def ngir am alal julli kenn du ko def ngir mucc am na ñoo xam ne dañuy julli suba ngir bëgg a mucc ci bëccëg bi dañuy julli guddi ngir bëgg a mucc ci guddi gi loolu rek waaye loolu du tax a mucc am na koo xam ne fi mu sujjóot fi la faatoo am na koo xam ne fi mu sujjóotee fi la faatoo loolu yàlla dana ko def léegi nag mu des bu ñu xamee yooyu yëpp nañ yooyu ay misaal la rek ci njistal dafa sew yonent bi nee na dafa sew ni deret sewee ci yaram deret ni muy dawee ci yaram ni mu sewee ci yaram noonu la njistal sewee ci nit fu ne lay daw da ngay tàmbule dara ngir yàlla rek yow da ngaa julli rek ngir yàlla waaye nga dem ba ci biir rek njistal daal dugg ngir yàlla moo taxoon nga commencé ko bi nga ci nekkee waaye nga dem ba ci biir njistal daal ci dugg foofu nag borom xam-xam yi wax nañ fa ñaari biir nee nañ am na njistal buy yàq ak bu dul yàq njistal bi li muy yàq mooy lu mel ni julli boo jullee tàmbulee sellal ba ca biir nga njistal julli gépp yàqu na ci nit yàlla yi waxuma yàqu na ci saayir de am nga julli sharia nangu na la waaye ci julli dëgg-dëgg moom amoo ko ndax julli rakk bu njëkk bi ak rakk bu mujj bi yépp a yem benn mënu ca am njistal kon boo xasee julli bu ca njistal duggee rek lu mu ca toq rek loolu yàqu na waaye sarax njistal ba na caa dugg te du yàqu yow da ngaa yor junni di ko saraxe nga fab juróomi téeméer yi ngir yàlla rek saraxe ko te kenn yëgu ko saraxe ko ngir yàlla waaye juróomi téeméer yi ci des ba nga koy saraxe far seytaane dugg la nga njistal ko ci nit ñi kon juróomi téeméer yu jëkk yi nga saraxe ngir yàlla dafa la koy nangul waaye juróomi téeméer yi nga boole nit ñi moom yàlla bëggatu ko dala koy delloo waaw kon lu mat di ittéo la lu mat di xam la ndax néewaana nit ku tàmbule ak jaamu yàlla ba mat te dara gisal ndax seytaane moo mel noonu
loo dugg rek mu dugg ca yow moom mooy jax-jaxal sa xel di ci dugal gisal boobu maanaam du sa hëdëf yow du sa jublu waaye seytaane mooy def loolu li koy faj nag mooy xam li ci yàlla wax tëkku gi yàlla tëkkoo ci gisal li mu ci wax ci alxuraan ak hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu ci wax kenn xamul nu mu toll fa waylun lil musallin bis bu set ñu jàng fa waylun lil musallin kàmbug sawara ñeel na ñiy julli la wax nga ne ko ñoo ñan mu ne la allazina hum an salatihim saahun ñi nga xam ne bu ñuy julli duñ ko teewloo niwut ci seen xel ña nga Amérique ña nga France ña nga fu ne te ñu ngi julli allazina hum yuraa'una mooy ñi nga xam ne lépp lu ñu def dañ cay gisal lépp lu ñu def rek dañ cay dugal gisal ñooñu nee na fa waylun lil musallin ñooñu yonent bi yowmal xiyaam ki ñuy njëkk a atte mooy nit koo xam ne dafa indi xam-xamam ne man dama doon jàng di jàngale kii di ko man dama amoon alal di ca joxe ci yoonu yàlla kii dama amoon doole di xeex ci yoonu yàlla nee na bu dikkee yàlla daf leen di gaaral ci kanamam ñoom la ñuy njëkk a atte ki doon xare mu ne ko yow loolu taxoon di xare mu ne ko dama bëggoon jot sa ngërëm mu ne ko da ngay fen waxoo dëgg maa ngi jégalu ci kàddu gi waxoo dëgg lii nga wax waxoo dëgg da ngaa bëggoon ñu ne diw de ku ñeme la diw ku ñeme la loolu rek nga bëggoon léegi am nga ko demal ko yoon jotuma yow dara ka amoon xam-xam ne dama ko doon jàng di ko jàngale di jàng alxuraan di def lépp di ki loolu yàllaa taxoon ma di ko def mu ne la yàlla taxutoon demal ci ña taxoon nga di ko def ñu fay la naka noonu jëf joo jëf rek boo dikkee mu ne la ku taxoon nga di ko jëf nga diw mu ne la loolu du dëgg nit ñi moom mën nañu ko bañ a xam nit ñi nga nekkaloon moom dañuy defe ne yow boo demee àllaxira moom da ngay dem ba yóbbaale ñu baree waaye boo accès fii la ñuy taxawal yow sa borom bi la bind moo lay taxawal foofu bokk na ci ñi koy saafara it mooy nit ki di xeex ak boppam nag di xeex ak boppam bu baax a baax comme noonu ma waxoon su góorgóorloo ba tàmmuli jëf ngir yàlla rek dem ba ca biir seytaane dugg ko mu mel ni ku koy gisal ku doon julli rek gisoo kenn yow da ngaa taxawal di julli ngir yàlla rek waaye nit dugg si rek nga daal tàmbulee soppi julli ga daal di koy defee neneen loolu lépp day am kon julli gi tàmbali nga koy sellal waaye mujj nga ko gisal lépp yàqu waaw loola su la dikkalee doone man kat dama doon julli ba yàgg ma gisal kon julli gi baaxutul déedéet da ngay bës rek da ngay bësanteeg moom rek bu jaxale sa xol ngay bës rek bës ak julli jeex sunu borom mën la dimbale ngir wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana ku góorgóorlu rek yàlla dimbale la ku góorgóorlu yàlla dimbale la ba ca des mooy ngay làq say topp yàlla nga di ko làq topp yàlla yi ngay def lu ci ëpp yi ci mën a làqu yépp de ko làq xam nga julli kenn mënu ko làq ndax dañoo sàkku nga julli si ci jumaa ji kon booy julli si dañ la gis dañoo sàkku nga aji Makka yaa ngi ni dafay nekk waaye am na jaamu yàlla yoo xam ne jërut feeñal Sëñ Tuubaa nee na li ëpp ci jaamu yàlla yiy feeñ du am njariñ li ëpp ci jaamu yàlla yiy feeñ nee na du am njariñ kon nëbbu ko dañ la ko del dimbali ko nëbbu say jaamu yàlla ci lu mel noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu yowal xiyaamee yàlla dana toog ci ker goo xam ne moom rekk moo koy am dana woo ay nit ñëw toog ci ker googa ak moom bokk na ca ñooña benn waay boo xam ne dafa saraxe te càmmooñam xamut li nday jooram saraxe loolu li mu ci jëm mooy nit ku saraxe ci lu nëbbu yoo xam ne dafa naa wax nañu xaw ma sëñ son bu xaw ma yaakaar naa moom la kenn mus a gis muy jox nit dara maanaam li muy séddale di ko dimbalee ay nit day nekk ba suuf dal ñépp tëdd mu wut ab fasam wala mu wut ab otoom sëf ci la muy sëf kenn ku ne mu dikk ci sa buntu kër sippil la fa lam lay sippil daal dem bi kenn du ko gis sarax boobu mooy sarax dëgg kenn du ko yëg ndax yow ko koy tax nga de ko def mooy yàlla kon loo ci wax nit ñi kon loolu bokk na ci li nga xam ne mën naa musal nit ci njissal kon yii yëpp li tax ñu di ko wax rek du matal
liñ bëgg a wax waaye dañuy won nit ñi rek importance bi nga xam ne li ñuy wax am na ko solo kenn ku ne nag xeex ak sa bakkan nag ngir jëlee ko ci loolu bu fekkee am nga ci dara néew na ku ci mucc ci rëy mucc ci naw sa bopp mucc ci kiñaan mucc ci njistal loolu néew na nit ku ko def waaye loo ca am nga ñaan yàlla mu musal la ci yi nga xam ne moom lañ def ngir nekk ci ñaan sunu borom tabaraka wa taala dana la ci musal loolu mooy kon liñ bëggoon a jukki di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defar sunuy xol ba sunuy jëf mën a defaru ba bu ñu dajeek moom ëllëg ñu dajeek moom ci ay xol yu sell xoli jullit yu wóor ba mu may nu ngërëmam te defal nu la mu bëgg asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf sëriñ Muntaxa ci waxtaan wu am solo woowu day mel ne mbokk yi nga xam ne ñoo teewlu waxtaan wi dégg nañ ay tomb yoo xam ne tomb yu am solo la tomb bi ñu doon waxtaanee wax nañ ko ci tàmbali waxtaan wi mooy tawati xol yi naka lañ koy xamee lu ñutu ko ba xam ne tawat ji moo la dal ak naka lañ koy saafaraa te wax naa ci njëlbeen gi ne sëñ Muntaxa dikk na ci mutasawifoon yi ak ñépp ñi nga xam ne suñ borom da leen a ñor la doonoon seenu liggéey rek mooy xam ràgg-ràggi xoli nit ñi ba man koo saafara sëriñ bi def na ci liggéey bu am solo sëñ bu mag bi nettali nañ ne boroom xam-xam yu mag yi ak awliyaa yu yegg ca seen boroom aarif billaahi yi dañ daan xool yutu xolub nit ki ba xam li nga xamante ne bi moo ko manqué ñu man koo saafara li ko të egg ci suñ boroom subhaanahu wa taala ñu man koo saafara ngir mu mën a egg sëriñ bi noonu la daan doxe am na ñu daan ñëw ci moom ñoo xam ne la doonoon seen jàngoro mooy ak rëy xëy na bokkoon nañ ci yax bu rëy boo xam ne rus nañoo nekk yorub këll di yalwaan sëriñ bi defloo leen ko kon loolu sëriñ bi xool na ba xam ne ñoom ak rëy daa ne ci ñoom muy dindi rëy googu ay doomi soxna yoo xam ne la doonoon seen yitte rek mooy jàng alxuraan ak di ko bind sëriñ bi defloo leen beneen métier boo xamante ne bi moo gën a suufe loola daa xool ba xam ne ñoom it am na jàngoro ju ne ci ñoom moo tax moo leen tee yegg ca suñ borom moo tax mu defloo leen lool day mel ne kon waxtaan wi ku ko déglu da nga xam ne sëriñ bi wax na ci dëgg-dëggi xol dëgg-dëggi xol lan mooy xol bii ñu xam ñun ak xol bi nga xamante ne bi moo taxoon a jóg waxtaan wi xëy na ak wuute am na ci sëriñ bi leeral na ko ci biir waxtaan wi xol li muy liggéey li nga xam ne mooy ab liggéeyam ci doomu aadama te mooy rek ginnaaw mooy ki nga xam ne mën nañ ne mooy chef bi fu mu jëm rek fa la cër yi di jëm moom xol moomu kon moom am na liggéey bu rëy bu muy def fu mu jeng jëm cër yi dañ ko cay topp kon nit ki kon war naa sellal xolam defar ko ba nga xam ne cër yi buñ jógee jëm fa xol ba jëm dana doon fu baax wax na itam lu jëm ci wàllu tawat yi nga xam ne mooy gaar xol te tawat yi waxoon nañ ci ginnaaw ne doon na tawat yu bari yoo xam ne mënees na ci tudd yenn tawat yu bari yoo xam ne mënees na ci tudd yenn te mooy ngistal ak rëy ak kiñaan ak naafeq ak wowub xol te sëñ bi jëloon ci tey jii li nga xam ne mooy ngistal ak iñaan te yooyu yépp buñ boolee li koy saafara te sëñ bi tënk ko buñ ko tënkee mooy jàng alquran bokk na ci li koy saafara zikrullah bokk na ci li koy saafara tuub ci sa boroom bokk na ci li koy saafara jihaad ak sa bakkan itam bokk na ci li koy saafara te yooyu yépp jàpp nañ ne bu ñu ko xamee
nit ñi war nañoo dox jëm ca ngir mën a saafara ragg-raggi xol yooyu ca yooyu suñ kilifa yi ñu yàlla nattoo ñoom saa su nekk dañu ciy xiirtal bërki démb bi daataan koor rek Cheikh Mamadou Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal te dëgëral ko woote woon na njàngoom alquran ak zikrullah ak jàng ay xasida ak tuub dellu ci suñu borom subhanahu wa taala day mel ne saafara raggi xol yi nekk ci ñun loolu moo ko tax a jóg bu leen jàpp ne rek da koy def noonu ngir woo nit ñi woo mbooloo mi dajale leen waaye ragg-ragg yi nga xam ne yàlla nattoo nañu ko mu nekk ci suñu xol te mu am responsabilité ci ñun ñi nga xam ne ñun ñooy taalibe sëñ bi mu bëgg ñu ko saafaraal loolu képp la kon fu mu ko wooteeti mbooloo mépp war nañ cee góorgóorlu war di ko jëfe nam ko waxe di ko jëfe nam ko bëggee loolu itam lu ci am solo la day mel ni itam sëñ bi indi na ko ci biir waxtaan wi mu leer nañ ñi itam day mel ni yi nga xam ne nit ñi da leen di dal moo xam yi siiw ci yu bon ci réseaux sociaux yi la wala yi nga xam ne nit ñi dañ koy def te bokkut ci diine nga xam ne diine da koo aaye yooyu la koy waral rek mooy ràgg-ràggi xol ràgg-ràggi xol a koy waral waaye itam ñàkk gee saafara bokk na ci li koy tasaare ndax nit ki dana def benn li fi ak yëgut ci xolam ne lu bon loolu naqarluwu ko rek xamal ne na xam ne xolam ci boppam doon na xol bu ràgg boo xam ne du neex a saafara nit ki bu defee bàkkaar day mel ne li fi ak mi ngi yëg ne bàkkaar boobu def na ko rek mu koy mettitlu day mel ne xolam des na muuruwut lool day mel ne ràggut lool waaye bu demee ba nga xam ne bu defee bàkkaar wala mu def loo xamante ne bi dañ koy aaye mu doon loo xamante ne bi xolam dootu ko yëgati kooku day mel ne ràgg-ràggi xol jàpp na ko lool kon loolu itam waras na ci taxaw di ko seetlu ñi nga xamante ni bi bëgg nañoo saafara seeni xol ci ràgg gim ràgg dugg na bu baax ci kiñaan li koy waral ak tàqalik diggante kiñaan ak ñeetaate mu mel ne iñaan moom lu tasaaroo la ci société bii ñu ne sëñ bi tudd na yi koy saafara yépp te kiñaan mooy nit ki am loo xamante ne bi yow xëy na bëggoo mu am ko maanaam iñaane nga ko daal loolu itam di loo xamante ne bi la koy saafara mooy lu waay am nga yéene ko ko lu waay am mu neex la dal sa xel bokkut ak nag nit ki am dara ngay ñaan nga ñaan ngir am ko waaye nag bum tax nag nga ñaan moom mu ñàkk xéewalam googu loolu nag ak ñaan lay doon waaye yow xéewal gu mel ne xéewalam gi daal dee ko ñaan yàlla defal la ko waaye nag bul ñaan xéewal googu dañ ci moom day mel ne li ñuy wax ngistal te sëñ bi indi ci ay tegtal yu yaatu te mooy xaqiqatu riyaa la dal akyaasi iqaau zil xurba li xasdi naas aw iqaau xurbatin li xasdi naas mooy ngay def mbir rek ngir jubluwoo ci nit ñi jubluwoo ci suñ borom waaye nit ñi nga ci jublu boo dee julli boo dee woor boo dee sarxe boo dee natt asaka boo dee def jaamu yàlla gu mën a doon nga di ca nga jël fa palaas suñ borom nekkoon nga teg fa nit ña ngir nit ñi naw la wala ñu won ne kii kat dafa doon ku ragal yàlla wala ñu won ne kii kat kuy def lu baax ci alalam la wala yu demee noonu loolu mooy arriya muy ngistal te ngistal di loo xamante ne bii day sànq jëf yu baax yépp kon mat naa moytandiku bu baax a baax ci gàttal daal thème bi doon na thème boo xamante ne bii bu am solo la bu am solo la nit ñépp war nañ ko bàyyi xel ndax yi ci nekk day doon yoo xamante ne bi day yàq ay jëf
day doon yoo xamante ni day tax say jëf suñ borom du ko nangu kon yooyu mat naa bàyyi xel ba du dugg ci ñoom la ca jiitu nag mooy ñu defar suñ xol bi nga xam ne ci moom lay nekk defar goo xamante ne bi lenn lu koy yàq wala lenn lu koy tilimal wala lenn lu koy gàkkal wala lu koy tawatal du ci nekk kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wu am solo woowu di la ñaanal suñu boroom yaatal sa xam-xam te guddal sa fan ba nga yàgg a taxawee waxtaan yi kon suba ak jàmm incha allah ñi ngi am beneen tomb boo xam ne mi ngi wax ci alxidma fil muridiya ahamiyatuha wa madahiruha muy liggéey ci ak taalube ci murid gi njariñ li mu am ak ay anamam ki ñu ko war a defal di Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacke Fadilu moo ko war a taxawee suba ak jàmm insha allah kon ñuy jox dig daje ñépp wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh